NOFLAY food waaw koy NOFLAY food dikkati na sama gars yi xam ngeen ni bu ngeen séenee bagage yi xam ne NOFLAY food moo taxaw ànd ak Alphie Cuisine waaw ba léegi nag ñu ñëw ci Moringa ndax waxoon naa ko ca njëlbeen waaw koñ kudd ba sax daanuwaale na waaw koñ waxoon naa ko ca njëlbeen Moringa buñ ciy wax 100 épisodes du doy buñ ko faram-fàccee def ko ay série buñ ko faram-fàccee def ko ay dégg nga maam ay épisodes sax buñ ciy wax toujours dinañ ci desal dara sama gars yi waaw tey nag ni ñuy surnommé li nga xamante ni mooy nebedaay waaw damay wax nebedaay parce que sama feedback yi may jot nit ñi dañuy wax lan mooy Moringa mooy nebedaay ñun nebedaay lañ koy woowee en wolof voilà nebedaay nag comme ni ñu koy waxee arbre miracle wala arbre de vie waaw kañ xam nga bu ñu nee arbre de vie nag nga xamante ni li mu ëmb bëri na li mu tënk bëri na waaw ci noonu may dérouler waxtaan bi waaw di waaj a tourner caméra bi parce que dama bëgg su may def waxtaan yi nga xamante ni damay wax ci vertu yi di wax ci bienfait yi damay bëgg jàkkaarloo ak yéen les yeux dans les yeux pour compréhension bi gën a mën a leer léegi nag man damay bëgg tamit su may def sama genre waxtaan yu mel nii ma teg sama infusion bu cedd voilà comme dafa xaw a sedd waaw ma jël sama Moringa verveine voilà Moringa bu am verveine bi laa jël waaw léegi dama koy infuser ci baraada bi waaw baraada bi nga xamante ni dafa noppale dafa pratique da ngay baxal ndox bi na le rek daal di jël tube bi def ci sa Moringa dugal ko ci biir ndox bu tàng bi bàyyi mu infuser voilà léegi pouvoir yi nga xamante ne moom la Moringa am muy prévenir ba pare di faj di guérir plus de 300 maladies plus de 300 jàngoro yoo xamante ni du samay wax bi su nekk ma ne ko ay scientifique ñoo ko wax taan bi di leen fàttali que ni NOFLAY food mi ngi ci Moringa bi nga xamante ni mooy graine de Moringa yi infusion yi façon thé yi NOFLAY food teg ci marché bi yëpp ak poudre de Moringa bi nga xamante ni ñoom ñëpp bu ci nekk am nga particularité ci bienfait li ngay def ci wér-gu-yaram lu ci mel ni graines yi nga xamante ni man dama ko bëgg loolu parce que saveur bi man daf ma neex carcasse bi nii lañ koy xollee voilà nga xamante ni da ngay dindi lu weex li ci biir day raxas deret loo xamante ni dafay raxas deret baax na nga koy consommer régulièrement mais nag pour mu faj la bu baax sama gars yi il faut nga jël cure de waaw cure NOFLAY food yi nga xamante ni da ngay am cure 1 mois am nga cure 3 mois wala nga am cure 6 mois pour mën a di consommer graines yi chaque jour quotidiennement pour nga mën a def sa balayage sama gars yi pour mën a pour infusion bi le temps que muy infuser bu baax ndox bi gis nga ni muy changer couleur ma daal di xelli sama kaas waaw di siroter en attendant may yeggali waxtaan bi waa graine bi nag man dama koy faral di lekk comme tàngal lekk comme bonbon voilà boo ko jëlee dugal ko ci ruqu gémmiñ bi nii di ko siroter war nga yëy ko wala am na ñoo xamante ni dañ koy naan comme comprimé léegi li ma bëggoon wax rek ci li nga xamante ni mooy Moringa ak énergie dinañ ci ñëw Moringa ak sport Alphie Cuisine dina ci ñëw Moringa ci détox balayage nettoyage Moringa ak immunité maanaam lépp immunisé anti-inflammatoire Moringa ak antibactérien yooyu yëpp dinañ ci ñëw ay waxtaan la yoo xamante ne plus ñuy développé plus ñu ciy ñëw Moringa pour les femmes pour ñi nga xamante ne femmes yi ñun jigéen ñi nga xamante ne ñooy jur ñun jigéen ñi nga xamante ne ñooy nàmpal ñun jigéen ñi nga xamante ne ñooy dem ménopause loolu yëpp dina ci ñëw wax ci lan la ci Moringa maanaam nebedaay bi di def Moringa ak anémie ñi nga xamante ne dañuy manqué fer voilà parce que su ma nee léegi raxas deret wax léegi ci anémie ngeen xam ni Moringa mëne na ci boor boobu Moringa ak douleur menstruelle yi waaw voilà comme bu ñuy indisposé douleur yi ñuy faral di am biir yu metti yeeg yooyu léegi bu ñu nee Moringa nag ni maladie du 21e siècle yi nga xamante ne miin ngeen ko maladie du 21e siècle yi bu ñu ko déggee dinañu ci bàyyi xel ci diabète bi nga xamante ni mi ngi gën a jël ampleur Moringa daf ci def lu extraordinaire donc Moringa ak glycémie Moringa ak hypertension yi nga xamante ni léegi bàyyeetul xale bàyyeetul mag bàyyeetul góor bàyyeetul jigéen voilà Moringa dina ci ñëw parce que loo xamante ni dafay raxas deret du am blocage ci veine yi du am blocage fenn mooy Moringa am na solution ci hypertension Moringa ak cancer tamit dina ci ñëw parce que bokk na ci maladie du 21e siècle te de plus en plus ñi ngi gis cancer bi ni muy gënee boo bëggee dégg-dégg daal nebedaay
cadeau la pour organisme bi maanaam xam nga bu ñu nee cadeau pour organisme mooy wax ci fin na waaw léegi nag li nga xamante ne mooy teneur en nutriments yi nekk ci nebedaay il faut que ñu ñëw ci parce que looloo tax ñu koy woowee the king du superfood. voilà léegi infusion bi pare na parce que fi mu nekk nii léegi jël na couleur li ma bëggoon rek ñu gën ci taxaw seetlu nebedaay am 92 phytonutriments yi nga xamante ne moo nekk ci nebedaay 18 acides aminés 18 acides aminés yi nga xamante ne 18 acides aminés yi nga xamante ne ay moyens de défense la donc loolu tamit jar na bàyyi xel 46 anti-inflammatoires yooyu yëpp saytu nañ ko ci nebedaay 46 antioxydants voilà ba léegi mi ngi intéressé moom nebedaay li nga xamante ne mooy test de intéressé wu ci test oral bi ndax richesse bi nga xamante ne moom la antioxydant moom la nebedaay am ci antioxydant sama gars yi waaw voilà yëf yi nag dafa xaw a tàng yéen ko gis ni muy saxaare ni bi mooy nebedaay bu am verveine bi léegi le temps que may baaral waxtaan bi nii di jeexal xam naa dina ndugg bu ko defee ma mën ko siroter bu baax xaaral ma tegee ko nii nga xamante ni dama bëgg toujours ñu ñëw fàttali la parce que waxoon nañ ko fii ci Alphie Cuisine nebedaay moo ëpp 25 fois fer li nga xamante ni mooy épinard parce que dañuy faral di la wax boo anémie del lekk épinard nebedaay moo ko ëpp 25 fois li nga xamante ni mooy moom la ñuy wut ci épinard 7 fois plus de vitamine C li nga xamante ni moom la ñuy wut ci orange boo xëyee ñu naan la paccalal orange naanal jus d'orange xëyal def sa infusion nebedaay 7 fois plus de vitamine C que l'orange 4 fois plus de vitamine A que carotte bu ñuy lekk carotte naan da ngay am bët yu rafet voilà da ngay am teint bu rafet moringa mënee na fépp maanaam 4 fois plus de vitamine A di nga xamante ni moom la ñu carotte di jox nebedaay moo ko ëpp 4 fois plus de calcium que meew voilà meew bi nga xamante ni dañ koy naan nebedaay moo ko ëpp calcium 4 fois 3 fois plus de potassium bi nga xamante ne banaana moo ñu koy jox potassium li tax ñuy consommer banaana bu bari di wët potassium nebedaay moo ko gën a riche 3 fois li nga xamante ni mooy protéines yi ñuy am nag ci yaawur nebedaay gën na ko riche 2 fois léeg-léeg ñuy lekk produits laitiers yi wala di lekk yaawur bu ñuy consommer nebedaay muy poudre bi di graine bi ak li nga xamante ne mooy infusion yi apport yooyu yëpp dañ koy am te mu baax ci sunu organisme baax ci sunu jet maanaam daf ñuy defal barrière défense boo xamante ni maladie yu sew sewaan yi gaaw a atteindre léeg-léeg mu sedd trop parce que fan yi ñu génn température bi dafa xawoon wàcc voilà sedd guy mais boo xëyee matin bi jël sa thermos defar sa teewu moringa daal di koy naan même su fekkee da ngay naan café ñu njëkkee ko da ngay am ay défense yoo xamante ni rhume yeeg socc yeeg ñoom seen yooyu nga xamante ni daf lay sonal yàlla sunu borom dina lu ci muccal parce que ferñeent yi nekk ci nebedaay dafay tax sa organisme am barrière ba yooyu noonu yëpp ngay ramasser ci bus yeeg ci doxantu yeeg ci poussière beeg ci ngelaw li sunu borom mën na la ci muccal sama gaay nebedaay mi ngi NOFLAY Food mi ngi ñëw ci yeneen waxtaan yi ak octobre bi ñu dugg nii muy octobre rose nga xamante ni ñi ngi wax ci cancer du sein yi waxoon naa ko léegi ci njëlbeen maladie du 21e siècle yi nebedaay mëne na ci donc dinañ ci taxaw seetlu boo xamante ni ñi bëgg a xam dinañ leen xamal naka la ñuy mën a utiliser li nga xamante ni mooy pack yi NOFLAY Food teg ci marché bi pour mën a mucc ci jàngoro boobu di cancer du sein voilà packaging yooyu yëpp dinañ ci ñëw ak li nga xamante ni mooy NOFLAY Food léegi nag li ma wax léegi nga xamante ni mooy bienfait yi nekk ci nebedaay maanaam li mu ëppalee carotte ak li mu ëppalee épinard test la boo xamante ni def nañ ko ci 100 grammes de feuilles séchées bu nebedaay maanaam ci infusion bi 100 grammes lañ ko def léegi nag pour nga nekk en bonne santé wala nga garder sa défense pour ñi feebarul sax nga xamante ni dañuy bëgg toujours di nekk en bonne santé il faut que ñuy utiliser cure NOFLAY Food bi maanaam temps bu gudd voilà foog ñu koy utiliser régulièrement boole ko ci sunu alimentation loolu dafa am solo boo xëyee ñu naan la ñu lekk 5 fruits et légumes soo amee poudre de nebedaay am graines yi am li nga xamante ne mooy infusion yi soxlawtul sax ngay utiliser fruits wala légumes bu bëri parce que li ngay wut foofu yëpp mi ngi englobé wu ci li nga xamante ni mooy poudre bi di graine bi ak li nga xamante ni mooy infusion yi donc su fekkee da nga bëgg a mucc ci jàngoro yi wala nga bëgg a garder sa bien-être il faut que nga utiliser maanaam ñetti éléments yi ma lim nga utiliser ko pendant durée bu yàgg yow daal jëndal say pack ci NOFLAY Food bàyyi ko ci sa placard boo xëyee ndékki ci waaw de temps en temps ngay romb ci graines yi di ci sex
poudre de moringa bi nga defar ci sa ay recette defar ci sa ay jus yu neex donc loolu daf lay permettre ngay utiliser li nga xamante ne mooy moringa bi sans même t'en rendre compte sama nu mu ci mënti demee jàpp leen ni NOFLAY Food mi ngi ci Alphie Cuisine dinañu gën a ñëw def ay waxtaan yoo xamante ni pour mën leen ginni ci bienfait yi nga xamante ni moom la nebedaay wala moringa di def ci sunu yaram di def ci sunu wérgu yaram et puis lim ñuy mën a jëriñ maanaam ba ñu am sunu borom dinañu mën a muccal ci jàngoro yi nga xamante ni sonal nañu ba pare dafa nekk ay jàngoro yoo xamante ni dañu cher traitement yi dafa metti traitement yi dafay laaj am bu bëri dafay laaj koom-koom bu bëri xam nga li nga xamante ni bu la dalee da ngay dem jaay say bien doo xaar ba mu dal la nga jóg da ngay xaar li ñu naan mieux vaut prévenir que guérir voilà prévention bi ba pare après ñuy soog a dem nag bu fekkee ñëw na ba ñëw nga soog a dem nag ci naka ngay fajoo mais nag sunu borom andil nañu ay produits yoo xamante ni njëg bi yomb na neex na utiliser explication yi leer na ndax yéen a ngi koy gis boobu ba léegi ci Alphie Cuisine may làkk wolof bu leer nañu ngeen may dégg donc nag di ñaan sunu borom rek moo ñu mën a muccal ndax sunu borom mooy faj waaw mu muccal ñu ci jàngoro du 21e siècle li nga xamante ni bu duggee ci kër musiba naaru laay ñëppay mujj feebar. aywa je vous donne rendez-vous très bientôt ak nu mu ci mënti demee yéen a ngeeg numéro de téléphone yi nga xamante ni bu ngeen ci duggee di ngeen am pack yi nga xamante ni NOFLAY Food daf leen koy andil ba noppi. yéen ñi bëgg def seen ay commande bu ngeen duggee ci numéro yi ñu commandé leen fépp fu ngeen nekk ci monde bi mën ngeen am ci produit parce que NOFLAY Food dafa am ay collaborateurs yoo xamante ni am nañu ay GP te fépp fu ngeen nekk ci àdduna bi laa wax dinañ leen mën a yóndee ci li nga xamante ni mooy poudre de moringa bi infusion yi ak li nga xamante ni mooy graine de moringa yi aywa jaajëfal naa leen sama gars yi je vous donne rendez-vous très bientôt ak NOFLAY Food fii ci Alphie Cuisine comme ni ñu koy defee saa su nekk aywa ku nekk ak sa infusion man tey infusion verveine bi laa jël on se donne rendez-vous très bientôt jaajëfal naa leen